loolu nag man affaire boobu dama ciy bëgg a man vraiment man moom dama ciy bëgg a sonn man. ah lu tax. parce que. man xam nga benn waay rek mooy tijji benn buntu taxaw. maanaam corona bi moom ñun corona. waaw ñun corona. waaw mooy benn waay muy ñëw takk weeram tijji buntu bi taxaw. juróom benn téeméeri cas am na fi. waaw fukk ya dee nañ ñaar fukk yi garaaw na fanweer yi garaawut yeneen ñetti téeméeri xam naa fu ñu ko jëlee ñeneen ci des xamuñu fu ñu ko jëlee ba suba. ñu naan yéeg non nii la demee. waaw noonu la amul leneen lu ci am nii la demee moom. bu kaa yi yéeg lii mooy am bu kaa yi wàcc lii mooy am. nii la demee doo gis ñi corona doo dégg ñi corona yoo xamoo ci dara. médecins yi nag ñu ne ñoom. l'heure grave. waaw place amatul. place kañ la am. waaw yow ku ma sa dee. waaw ku ma place sa dee fii da ngay dégg ñu ne yóbbu nañ ko faan ñu ne amul place. dem na principal amul place. ñu dem CTO amul place waaj a dee na. waaw dëgg tey ñu taxaw fi naan place amul. kañ la place am xam nga yooyu ay tappale la. waaw dégg naa ñu ne. voilà léegi. su ngeen demee armée li Yoof ca kay gas néew ya da ngeen xam ne. corona am na. ñun corona ñun pour ñu xam ba xam am na ak amut armée li Yoof ca armée li Yoof dañuy dem ci gaskatum néew. waaw sëñ bi nag nañ waxtaan te am ministre ami journaliste ami télé am ci internet amuñu fenn fu ñuy xamee corona bu wiree armée li Yoof daal lañ ca cimetière bu ñu demee cimetière Yoof daal ca kay gas moom danañ xam ne ñu ngi waaw kooku xanaa ministre la moom mais sëñ bi bu fekkee cimetière yooyu kooku bu fekkee la muy gas lépp corona la kon wàll nañ ko ba mu dee kon doo ko fa fekkee di ndax wàll nañ ko ba mu dee xanaa waa ji ku gasal téeméer ñu corona xanaa am na ci ñaar ñu wàll seen i bopp sëñ bi xoolal te it na nga ne léegi sénégalais yi ñu ngi dee comme weñ xoolal armée li Yoof yi c'est cité Saint-Lazare ñi xoolal armée li Touba yi armée li la fees nga ne kon nag affaire bi garaaw na état loo wax mu ne moom 14 personnes ñoo dee 14 personnes nan la ci armée li Yoof di yégée ne néew yi daa bari armée li Saint-Lazare yëg ko Tivaouane yëg ko Thiès yëg ko Touba yëg ko ci 14 néew waaw xanaa kon sénégalais yi dañuy dee junni état bi dañu déclaré 14 waaw parce que état bi déclaré wala boog état bi moo waxul dëgg loolu la sénégalais yi bëgg a wax bu fekkee armée li Yoof moom la muy suul corona la kon état waxul dëgg su fekkee état wax na dëgg kon affaire bi àggagul fu garaaw parce que lu def 16 mois parce que mi ngi ci 596 jours la fi corona def 16 jours foog naa la fi corona defagul waaw jëlal loolu nga multiplier ko ci 1300 yi faatu mënta génnee bis bu nekk ñetti nit mënu koo génnee waaw ñii matu jigéen ñii matu di am doom bis bu nekk lu ëpp ñett dee ci waaw garaawagul waaw route Fatick ci Kaolack bii boo calculé woon at mi li muy rey ëpp na bis bu ne ñetti nit garaawagut xiif gi hépatique B njàmbutaan geeg sibur geeg ngas geeg ñi am insuffisance rénale yooyu yëpp daal ñoom dañuy dee fukki yoon par fukki nit par bis garaawut waaye corona bu reyee ñetti nit ci bis bi heure est grave loolu mooy lan l'heure est grave bi ci des man li ma jaaxal l'heure est grave loolu la ñuy wax naan place amatul place fu mu amoon léegi nag man li ma jaaxalit ci corona mooy la Deria Delta lañ koy waxoon. waaw bu bees bi delta la mooy bu kii. Deria Delta Valia. nee nañ Inde la feeñ. bàyyi ma Inde la feeñ. waaw jógee na Inde di batu ba dugg Sénégal. waaw ñi am ay 1000 cas. waaw Inde la jóge. waa léegi nan lay jógee Inde. ñi am 1000 cas Inde. waaw maanaam Sénégal di am 1000 cas. Gambie di am daanaka ñun mënuñu ko dugal Gambie. Mali gii presque àggu fa. lu tax mu mën a jógee mu mën a jógee Inde ñëw Sénégal te mënut a jógee Sénégal dugg Mali. xanaa gaa yee tukkee tut laa yaakaar. non dama ne. bag baa ngi jéggi. dama ne man nekku may weddiwu may corona. dëggaluma corona. waaye ku ñu fen. gis nga nun du ñuy dof ay boroomi xel lañ. waaw lii dafa am loo xam ne li ci yenuwul maanaa dafa bari. su fekkee dañuy testé ay 3000 personnes nangam. nañ bàyyi journalistes yi ñu dem fekkee ci ñenn ci journalistes yi. ñu fekkee test yi. suñu état bi waxee journalistes yi dëggal ko. voilà wala boog. fi ñu naan saal yi dafa fees. air amatut xaw ma lan. mais nañ ko filma ci RTS wan na ko xanaa ab caméra moom xanaa du corona. déedéet wala boog na médecin yi jël seen portable yi ñu wan ñu ko ñu tiit sax bàyyi. man daal benn affaire doo nga laa gis. muy baat état bi ci lenn doo nga la cause renté wu. mooy na sénégalais yi nangu ne corona am na nañ tiit. tiit daal tiit loo nit ñi daal ñu ngi koy def bu wér. ak di leen sarse ci corona bi mi ngi fi tiit leen. xaw ma nag buñ tiitee ñoom luñ ci bëgg a tabax. tabax ci ginnaaw suñu tiit moom waaw ginnaaw buñ tiitee ba taxaw. luñ ciy tabax nag laa xamagut waaye tiitloo ñu moom doo nga ci la ñuy xëy ci la ñuy gont. voilà d'accord tiitloo ñu moom ñor na leen lool. voilà corona bii nag. waaw man ci dëkk bi laa nekk. waaw bis bu formé élection yi. bu boobaa danaa am lu ma ci ay révélation yu ma ci joxe. ah bon voilà cas 3e vague bi. waaw nañ fexe ba bu mu formé élection rek.
bu ko fa mais am na ay révélation waaw non xam naa lépp. man xam naa. am na lu ma ci xam. waaye bañ taxaw fii ne corona bi fommaan na élection yi rek su boobaa. danañ xam ne lépp ay laxas laqarti la. waaw Cheikh Bara. waaw Cheikh Bara macha allah li nga tojee corona bi am na solo temps bi xuus nañu bu baax pour ñu gaaw tënk Cheikh Bara tey dama bëggoon nga ñëw ak man ci li nga xam ne moom la ñuy wax. dugg xëlwa. waaw xëlwa léegi nag topp bëggoon naa sama numéro boobu ma joxe woon. topp ba topp la xaw ma sakk. waaw. sama numéro bi ma joxe woon keroog te juum ci. waaw juum ba ma ci njëkk a juum kooku woo na ma sax. waaw parce que nee na daal moom gars yi woo nañ ko bu baax léegi damaa bëgg bu ko mënee bind mu bindal ma ko pour du ma ci pour nit ñi gis ko. numéro bi muy 77 984 74 63. waxaatal. 77. waaw 984. waaw 74. 63. boobooy numéro bi. boobu mooy numéro. bi nga xam ne affaire tul. ak ay kunnu njare affaire ndomba daal. waaw affaire ndomba yaakaar naa ne gars yi xam nañ li ma ci waxoon yëpp. boo wootee ci numéro boobu. bu soobee yàlla nga wax ak kooku ci affaire tul. moom danañ ci lii 977 984 74 63. waaw. mooy tu la joxe waat numéro jàmbur. waaw numéro jàmbur bi ma joxe waa ji benn tali dëkk. woo na ma nag waa ji kañ dafa waroon a yor ay jënd ay ndomb yu bari rek. 984 74 63. waaw léegi nag affaire dugg xalwa. waaw dugg xalwa xam naa ne waroon nañ cee def ay waxtaan ndax. waaye nag dafa boo gisee du ma ciy waxtaan lu bari mooy. dafa nekk loo xam ne. temps ba dem na bu baax temps daa jeex. temps ba jeex na tàkk da nga jël dafa bari. kon nañ ko dugg xalwa nag moom il faut nga ñëwal ñu ci. nañ ko leb. waaw. ba beneen jëmmi jamono bii di ñëw nga dugal ñu wax ci nit ñi pour ku bëgg a dugal sa bopp xalwa nga dugg ko ku bëgg a duggulu xalwa nga duggulu ko ak dugg xalwa ci boppam lan lay jariñ ak lan moo ko différencier ak yeneen ñaan yi nga xam ne dañ koy ñaanlu voilà ak naka lañ koy defee ci anam yu wuute loolu danañ ci ñëw waaw kon beneen yoon incha allah tàggatoo Cheikh Bara. waaw maa ngi nuyu bu baax nag sama sëriñ Xaadim Lo Gaydel dama ko fàttee nuyu bi may tàmbali sëriñ Xaadim Lo Gaydel ca Baxdaat maa ngi koy nuyu bu baax a baax d'accord di wax ñi ngi asalem 2 ginnaaw école Madieye Sall samedi dimanche lundi mardi mercredi ba jeudi ñi ngi foofu la ñuy xëy 10 heures ba 17 heures su fekkee ajjuma nag comme suba ajjuma ji ñi ngi Tëngéej cité Sëñ Mansour d'accord ci terminus su 48 bi wala nga ñëw cité enseignant pharmacie GCF Saint-Joseph nga ñëw noonu kat jàngal na ma ko léegi nii la jàngal pharmacie CSSF boo fa ñëwee boo taxawee nga ne kër sëñ Baara Ndiaye laa jëm kooko laaj dinañ la ko yàkkat yi la ñuy boole yóbbu ci yoon numéro téléphone bi di 77 610 81 81 77 610 81 81 nga daa dee woo jokkoog Cheikh Bara Ndiaye borom def gis sa jaaju faj ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala ajaratu bétti lenge yaa ngoog jaajëf ayca mi ngi noonu mu doon Alaaji Sanjoogu Mbeng ak Cheikh Bara Ndiaye borom